xamné li ci dess lepp waye li mom amuñu waru goru bañ la ci sante kon nak bokk yaangi ni yoon waangi ni ñepp sante nañ la gëreem nañ la ci taxaway bi nga taxaw ci Touba ak taxaway bi nga taxaw ci Dakar ak liggey bobé tollu ci soti lolu amel nañ la ci cyantou buri kon ma ngi and ak bokk yi ku melni kilifa yi melni kilifa yi ak talib yi yépp dajé na cyantou go xamné ñi lay sénal cyantou go xamné yoon wi amel na lolu lolu moy cadeau yi nga xamné la bëggono wax and ak sama bokk yi sérel lako moy li nga xadi mom lañ doon ndégé bo ñëwé nga xamné amel nañ la cyant gu wër wayé sant nañ la cyant gu wër gërëm nañ la ci taxaway bobu sa digënté ak sëriñ loolu moy li nga xamné amon nako ci duma la wara wax sant ko loolu ci tay jëtaay bi sant la lool nak ci jëtaay bi li nga wax lepp dëgg nañ mu xam nañ ne yéene ju mat sëkk la liggéey bu réeréy la itam liggéey bu bare bare la itam loolu it dégg nañ ko bu baax loolu gën naa dalal suñu xel ci li nu bëgg ci Touba gën naa dolli suñu yaakaar itam kon jërëjëf nga wax li dégg nañ ko bu baax a baax waaye nag dama baaxoo lépp lu may def dafa am ñu ma cay waxal loolu rek la waaye déglu nu rek bi ngay ñëw nag fekk na sëñ Atou mii nga xam ne moo nekk ci bopp isbu tarxiya teranga yépp moom laa ko tegoon ci loxo yooyu nag mi ngi ci sa coobo rek teranga yépp a ngi fi fa nga daan dal itam ñu di la fa teral bu la neexee teranga yi ñu yóbbu lépp foofu nga dem foofu bu la neexee ñu fab lépp andil la ko nga yóbbaale ko. Abonnez-vous sur la chaîne MTM, votre chaîne leader en ligne. Avec l'abonnement, vous bénéficiez toujours la réception des nouvelles vidéos.